sëñ Modou Ablaye nag boole ci moom ngor goo xam ni ak defar goo xam ne am na ci loo xam ne mënu su koo wax ci audio waaye fi mu mën a yem ba sëñ Mor Talla Fall wàcce liggéey sëñ Ablaye Fall daal di xalifa booleem foo xam ne fii kërug Cheikh Ibrahima la wala kërug gu mu war a dem la daanaka buntu yëpp ci bare bare sëñ Ablaye jóg ak dooleem ak sañ-sañam xam ni mooy Cheikh Ibrahima fenn fu ne mu def fa kër wala mu def fa leen sëñ Modou Ablaye nag ba sëñ Ibrahima Fall wàcceeb liggéey Cheikh Serif Assane Fall mu baax ba mu yegsee néeg sëñ Ablaye ba la ko jox am li daw ak ko ni ko wax sëñ Assane kat bu nekkee ci sa néeg waajur bi ku fi dikk rek ne ci moom ngay jébbu nga murit daa bëgg kilifa sëñ Ablaye sëñ Modou Ablaye ni leen Cheikh Ibrahima bi nu am ak sëñ Ablaye daal lu nu war a am dee nu ko jox tam ca pegg kër ga mbaa ca ginnaaw kër ga fa lay toog Cheikh Serif Assane Fall di ca néeg ba ca néeg ba lay recevoir taalibe yi jébbulu ca néeg ba lay recevoir fa la toog ba këram gii nga xam mooy étage bii te néeg sëñ Ablaye Fall ba la toog ba kër gi yegg ba mu am néeg bu mën a dugg te ba mi ngi dem moom Cheikh Serif nee na ko yaa gore Modou Ablaye yaa baax Modou Ablaye yaa am ngor Modou Ablaye ku mel ne yow jafe na xëy na taalib bantatëram te néeg ba dem Cees wala mu dem doxi ay soxlaam am ay fan ci àll bi ba mu dikkee wanteer ba mu taalib bi ñëwee da ko fekk muy tàkkaat kenn dugg ci néeg ba bay fay bantatër te sëñ Modou Ablaye fay courant sëñ Modou Ablaye nag